nehna ba jegi dayo kasbe mo ngi dogo te lajun payo mais sama dundu metti per bi deke atte ñakal même bu may fo ci sama gemu ne ma ngi len tankal hey jangal mom len la sante bro ajna boy bi sama kawte du ko aji no ana ma teki dawal auto talal ko bion no Tu vois, dans mon temps, je suis allé à la fin de la passée, je suis allé à la piscine pâte. Mais je suis allé à la fin de la vie. Je suis allé à la fin de la vie. Mais je suis allé à la fin de la vie. Parce que je suis allé à la fin de la vie. Maintenant, je suis allé à la fin de la vie. Je suis allé à la fin de la vie. Je suis allé à la fin de la vie. Je suis allé à la fin de la vie. Je suis allé à la fin de la vie. Je suis allé à la fin de la vie. Je suis allé à la fin de la vie. Je suis allé à la fin de la vie. Je suis allé à la fin de la sa émission bi ngay daf ak yo non yam gëna am sa life ak yo non ci wa légui ñu job gën mo lool mo doon sama yité pour yow allo père allo père allo père ouais fils allo père ci lo nek nam na la oui ça va yaa ci jamm bu ba ça va sant ya la man naka liggey bi fofu nak wa nice ñu gi ci kaw ko mais père mba fofu tangul rek wow fils ci tangena nak ci jomana ji ñu may wax ak yow mo gëna tang sax Sénégal mais nak Europe non lay démé day am période bu de ci tang am période am day sédd mais fi mom ko wax tangul waxul deug ko ko tangena Oui, oui, lu leer. Waaw, waaw. Mais dama la soxla won ben waxtan bu ndaw rek. Wana gaw parce que man dama ne ci liggéey ah. Parce que ban laaj ma tax tangul. Tangena sa papa mu ngi ci liggéey di sandi ay bonnet. Ya nga na xam man awuma jox. Awuma taayen bu ma teyelu ya nga ko man lay deg. Oui, deug la, lol deug la. Et puis dama organisé won ben concert fi quoi mais instant bi sama poste dara nekou super instant bo su japp rek du bax no yow bo yow man yow fils yow man jaxal na ma quoi yow man bumu yego sax ma wax la boy quoi parce que yow ko man tonu woma quoi yow at pongol mu tonni yow ah yow sa xel dara nekou di ngay organiser affaire wu xalé ay concert yoy baye ko xalé yi ba paré yow li ngay organiser yow xana du pour yow du pour yow dé yow ya fay nek di am yow no do mo wax pour yow la dé no yow waxon na la né la yow li ni rabbi ni mëno ko baye ko xam fu moy mujjé yow comme yow taw budul dégg nga ko wax taw budul dégg nga da ngay yo sa digo sax internal la lay yobbu internal ba mi xolal dim fa fek ay kakku yu la gëna sadik ok lolou ci ben instant mais xam nga show bu ñuy démé ya ma gëna non affaire yu yombul sama émission gaay ñu ngi koy kiff ñu ngi koy déglu live and direct ni mi démé du danger ah du danger lolou buñ ci d'accord rek baye ci cool yow ya ma gëna non mu lay yëgal ci kaw yeah lolou la lay gën bëggum laal suuf sax acci non la démé non yegg essal sa buñ ko laal mo lolou man yegg wa team gaay yépp parce que mo lolou boy say boy lan ya ma gëna comprendre man nak bëgg na nga ñëw mo lolou non sam père amna xaaliss yor na xaaliss da xam naan dalay fay yow tamit do nga gaay say ñu comprendre ay ñëw mo lolou non nga boost dama gaay ñu dem ñu tegg lu leer carte gi leer jeex wala bo lolou ci dañuy d'accord mëna yow benen sax waaw bu xalaat de bëgg na lolou de gën ya ci mëna jabb de dama bëgg waaj lo xamanteni mo lolou non best of bi lay doon no doubt moy lolou waaw bu ko fi keneen defaat man kasse right so paré rek paré na jeex na moy lolou japp na sama émission
yorok lay tek yorok la gaay di kiffe yorok lay deglu live yi may def tout temps sama Instagram ak Facebook ya ci nek tout temps suba ngone gude beuk li yow tam mo ngol waaw moy lol yow da sax rek ya dañi fanan sax inshallah moy lol non bul khalat ya jeuf ci big respect bro yaaf ma ok yaaf te wa bay kati la la yobou yow xam ko bola bo xam bay kati la tel bay kati wa ñu fala la yobou ñu rëdd re sala yow bay xolal yow tégal la ci kon ko parce que yow man ni ma yow mu ñu dund ko ha parce que yow man mi sa bay man jëlo samay tank jëlo samay tank jëlo samay tank aba dooso dina bu ma woxati duma wax ay waxu concert lay organiser waye dama am problème xay aba Maga kuné dañi bëggé gëna na ma né ci la né may ni rek ya ngam jamm ba da la gis sax la may ni rek ba ya ngam jamm may tay jamono ji rek kërëm mu jé dégënté ndéssan Allah docteur Khadé ngi ni Khadé mo ngi sama la fën togal Khadé mo ngi alhamdullah may ki mo doon wax rek kërëm ok d'accord ad ndesan bu baax lol am yaram ay teggel hadi mom am na jafé jafé adina rek comme nima lako waxé won rek waxon na lepp a ba z jafé jafé adina rek ko japp ma bëggum ko jappalé bu baaxa baaxa baax da nga ci doy lol ni dama la def comme mag djima bokkal day bay da nga baax lol ndesan dima ni da doy wa docteur dima ni da doy wa lo dima djimo fi toni tembe nit bu lo amna sax duma la wax li ngay def mais nit bu lo wolo ba jox la nit pour nga tel koko ndey bëgg nga tel koko ci loxoy sel ci loxoy wor dama lay motal sax way xamna sa djiko borom ba yo dañu yag dañu yag de sel mo ko jappale ko baax rek nak jappale mako bu baaxa baax mom dem na ji da doy wax te mom fu yag dund ay jafé jafé ko nga japp ci rek ok d'accord deug na la soxna ben xam nga yow mom da nga nek suma jigen te yalla def na ni yag nañ lol depuis bi may débuter ci profession bi donc yow hunuma leneen luddul nangul la ta dama lay nangul nak waaw deug mom bu fekke meun na commencer fekke meun na commencer legui ah nañ ko meun na commencer
parce que man keur gi man rek man ma fi nek ak xalé yi te comme nima lako don waxé rek te mo soxla ko xamanteni daf may assister ci keur gi di ñu jappalé lepp lo xamanteni ci ay tasse ménagère la di ñu ci jappalé lolu mom mo taxone sax nak ñu ci don waxtaan donc xam nga bo doxé ay djégu ñew andil moko mënuma luddul accepter donc mom bu mëne commencer bu féké mëna commencer tay mëna commencer lolu amul ben problème inshallah mom de wax deug yalla doyna ma de duma na indi mukk docteur ko lay jaaxal doyna ma top top ma sha Allah ay kalte yu baax nga ci mom baax na yalla ni wax sax do ko deg te soxla tamit alalu jambour ligeyam rek moko ñor deen ko bu baax ay olof la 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 deen ko bu baax amul ben problème da jumaa gëna content mala raw lu bari sama ben ay nam sa waxtan de ah yow tay do xam nga appare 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 téléphone bi ñi dégënté parfois dama lay gëjë gis lool la jot gi rek da nga fele fele sama cabinet da nga fa gëj billahi ah té mo baye nak franga fay doxatu ñu waxtan tanki rek tanki dem sama ma da naka duma dem fenn tanki sama dem da bari ah xawlal sama ben nak da ngay dëw ñu hôpital bo ñëwé dina la bolé ke docteur bi nga xamni mom dina la ci taxaw bu baax nay nak dé dama lool xale do fi gituti bo mu dama xam di xol rek ah mom dem mom de dani tek rek ni lay mel de ni la mel de da ngay dem sa borom koy jep yow ah de de soxla xale da ngay retouti sa da xale de xawmal bo bo lay tek ni dama lay xawa dama lay xawru mais ya ci jam alhamdoulillah